Tay nak patay mo fi ñëwaat han pour waxtaan ak yeen moy tay ma ngi waxtaan ak yeen ben anecdote bu doy waar tay limay wax ak yeen du lenn ben ki ben grand la dafa dem di liggéey gi chef de santé bi jël ko ne ko ah ok légui dama bëgg journée 3000 francs waaji d'accord mu ne ko ajal ma 20 sacs ciment yi soo paree nga ñëw rootal ma 25 millions soo paree nga ñëw gaajal ma camion 16 mètres suuf waaji di reetaan chef de santé bi ne ko xanaa da ngaa kontaan mu ne ko noonu dama bàyyi bu yàgg téyegoo ko mu ne ko dama bàyyi bu yàgg téyegoo ko.